Ferai, buyak, buijai, hotu saku, wala bari go diw. Ha, data bi serna, alema bi serna, fi ne kay di lin dan sanni diko may dan koy jay legi. Man dama xamul remi. Ha? Ni ñangi joy. Saku ci bu manki. Fess nak fessatu. Oy ay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hey, ah hey. Koko ujata? Eh. Hey. No def. Daliba na nga def. Ah sante yalla rek. Alhamdullilah. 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 Alwa ana ñepp mbokk. Wa ñepp ngi ci. Ñepp ngi ci. Bor sanante. Alhamdullilah. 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 Alhamdullilah togal. Togal way. Na nga def? Nga def ak choono. Alhamdullilah. Way ma amul lo xar. An kay amna kari? Amna ben kar way bobu du ko lek ripass. Mu ko lek mu ak ciep bi. Ripass serna. Element bi serna. Rob. Kay di dañ ko don maye way leg des koy jaay man fi ne dama xamatu rewmi ban rew la ne ah lolal metina ñu ne la acca metina indi xaaliss ah ma ci bëgg de way eh ci al galiba waw man boko gisee mo ñew fi eh bu bëgg wax ak pulo bi bari borom boutique bi bari man ak momu ñoo ci boutique bi ma wax suma jabar demal mu bind mu jox fofu bëgge ceeb ak diwli ak ki mu jox ko Ha! Jogali fi, sa jeuker bi amana fi boru, du fay boru, am duma ko fay suma kalisi, duma la jox dara. Mu ndak ko ko mo xaj. Suma jabar mu ñew mu wax ma lool. Mané man nopi la duma wax dara. Ma ngi dem ci al kaliba, ma wax ko mom bu deg bobu mu wax fulo bi, limu ko def du yoon. Jaata. Pa. Nit bu amé fulla moko may bopam. Iko. Mané nit bu amé fulla ak fayda moko may bopam. Ya may deug bari momam bitigam mo ne war ñaata marsindis jënd fop def ci bitigam di fay duwañ di fay de nga mama lim wara fay lepp nañ waxante deug bor du fekkante bu fekke dang ko lepp mu lay lebal bes ñew mu nga lepp ko mu ne la tay munuma la lebal ah jarul ngay kalaama jarul ngay mer nak wërsegu jambur ko ci wayasi war ko gëreem way yow ba len bari yabi len bari Bari nak bari nit la budé nak lol motax nga ñew di sukul na nga jéma wax li nga wax jarul won ngay ñew ci kër gi dima ko wax ndax man bari damay jënd duma ko la tak ko mënon lepp la jaata ubil sa bëdi xippi xol sa nopi nak top biti diko la bam daanu mu taxaw naan ma nangam sangam ba amna lom du pelé de way duma ci pelé de délégué waaw man ma japp yow délégué mune man japp na yow yow nek la yow ya délégué quartier lune la délégué di lidjenti lune la délégué di lidjenti man sutura ak sutura amana ci borom boutique nga waxo pour man mu def sutura jaata suma don yow damay ba mu sedd li nga ñew pour wax mako jarul won nga mako xol li luma ci man légui dama ma mo bari may bayam ma mo boutique bi ha man mi sax buma lebe bari mu xawaki ni manako bako luma fa jël da koy fay ah nit bu amé fulla mako may bopam way lu ñor nga wax sa nana yi nga wara ba xol benen métier ah yo xana bo legi nekatul ma wala lan mo indi sama yoonu fofu yalla lan la li nga wax legi ci man ci sama nana bu fekk ne amna benen problème bu nga ko dencale man nga wax ma man luma lay dencale lan ma la mo fi indi nana ma yow nana num la wala satisfaire nana Nana lo ci mana nana nga xay dang koy baye fe diko soti ndox boxe atane gis nga nak amna lo xamne do le ki nak albarka wa alkariba billahi man ma xoto ñu suma bop albarka wa barka ya toñ sa bop kay waaw ndax bop ñepp yegg la ci dekk bi leufeur di lembeur rek xoma solo tubay ni man ki man mo non ki yak na deru sosé wallahi yak na deru sosé ah yak na deru sosé yep ah lu ñor mu ne bari balan bari mom mi ngi ko tek ci yoon ma ngi koy yoni muy dem di ñew di ma pelé del di ma defal lima bëgg
Vraiment liguey bi nga defal yeb ben rek moma ci naka moy se délégué yoyu ak ñom bari vraiment man yakarona nit xalat la def lu ne bam dess lu bon lu melni liñ fi liguey dara baax ci dafa melni dañ doon saboter et puis c'est vrai c'est des saboteurs parce que ay doublon rek lañ mo andi tour bu nek ñu bind la ñaar yoon ñett yoon lolu sax na xari mais xol ci kaani li xol ñe mbay tamate ndoy mais c'est quoi ça wala ñom dañu yakaré man dama ñëw pour fo man jay politique je veux être député à l'assemblée comme suma ñu ay parrainage c'est pour mu mëna jall pour eux me représenter askan ci pinchu ndaw réew mais ils m'ont déçu bête nañ ma vraiment bête nañ et puis ma leen di jox 500 000 nan leen passe ak ailleurs ñu may jouer ay tour ki nan ma jaru ko ki nan jar nako dañu wara diso dañu wara ki donc c'est l'argent qui les intéresse du liguey bi mais ils verront avec moi suba l'après-midi il faut venir ñu dem gis délégué bi sen délégué bob je veux le rencontrer parce que li duma ko bayyi mu sedd man dama ko sax fima tok xamna mbolol dara seena ndax ñi liñ la def def ñu lako def man lañ ko def ndax man ma la boole ak ñoo ko lepp rek waro na rafet waye bu nexe ya député da koy doon da ngay doon sax lu ro député président sax diko doon ndax sa baax ak sa feex sa koñ su wala inshallah dama waro na yeen mais dina la xaar ñu dem kër dara gi ndax lu jig daal ñom moy ñaar bama ñëw dafa bolé ak adjoint kon mo war na xol baax li ñi def ak lu mu def parce que dubulo bi arrangé wu mais rek yalla baax na ngay da nga ni jox na len 500 000 500 000 pourtant waxu ñu mako té pourtant buñ goré won dañu wara ñëw ba sama kër né wa ki ñu bolé jox na ma 500 000 mais nak yalla baax man néna lu sumay def yalla mo tax may def xaar sax lu may def té ande bi ma ande yo dama cey fiex yalla jappale ñay lepp lo mel rek inshallah di ko contane ndax député mom li ko don de kenn du ko wala peur do radio mo xamne do ko deg dara da def su rek oh mo la mo xodi fi mi waaw jada ya suma waji wa sa wajo fo ne ma ngi fi den yow kay ñow fi won eh baoli baoli suma waji bi ma ngi fi eh sa way fu ne wër nañu lefa hein bobu man ya ko demone casamance ah da demone casamance ko demone casamance ah mo tax nga tardé hein
tardé nga bu baakha baakha baax man ni tardé na c'est vice prénage ha ha ñu leen défalal ñay saygon ha mënu nga doon yobul mag bari yobul ñu ko yéne la la motax ngeen def bobu jaata da ngay deglu tay fi ni amical la indi waxtan rek ndax biñ ko yobbu dafa juste won manam biñ ko yobbu ben bis mo déssone pour ñuy duggal kayit ba suñ ko duggal won dañuy ñak ngeen xaarima man suñu xaarum batay yaangi dogu ñew ni man ak ñew na demb affaire bi kañu demb lolu kañ la won ha légui la kal biñu démé nak la fa gëna neex tammi nokos moy di nga ñay say gon téméru jinn la tek suñu loxo 500000 luli ciame ngir ciame wala moy kilim fa la soba na di téméru jinn yu mësk bol yo musu na waxe deug musu waxe deug way té bi wax ngir deug ana kalsi bi mi ngi ci bari nak dina ñenti fan nga ni ci suma bari te bidigam bi la fay tej téméru jinn nak mom mako tek ci loxom boli mom la mo da la jël ci enveloppe rek jox ko ko merci bo keta billahi wallahi hein wallahi wallahi merci bo amana merci bo pour le bon pour nga xol kalisi ñene xol kalisi ngeen jox ko pour le photo pour le ay mom assuré na de ngeen di jox ko pour le assuré na mom nar ko wona jël sax mom da doon assuré nan waw waruñu ko jël di jema ja effet de serie yoy ba do jël kalisi ci politique wala mom warul jël kalisi non non nena mom dal buñu jël xaaliss yi nañ ko denc man ko legi jël ko nga denc ko nga ne ñaata témeri jooni wili ciame waaw wili ciame de ana kaliss bi nga ne mi ngi ci bari su ko defé man ak yow ñu ci dog ak mom dedet hani lu mu doon bu lu ko def boom ñu ngi ko takkat suñu politique fi hein waaw ñu wax pro comme momu a do yaata a dafa xaw tout ñu jël kaliss bi enveloppe mu jox ñu ñu wañi ko do bi ah ñu xat xaliss ah man ak yow bu ko defé bobu ñu dogo tala wa mom da ci bokale ñu tala ka ak man ak yow ak momu tala wa ñu suñu genné manam juroom ben témé lañuy genné juroomi lan juroomi témé 300000 bu ko genné ni tek 200000 ñu def ko ci enveloppe bi dem joxo chef de quartier après fofu tamit ñu tala encore wa ñu def ci lu ci wat ñu wa mo cham luy dal la gis duggal ñu dem nak wëri ko ndax man bo beulé moko joxé ba légui jaaruguma boutique deug yalla ma nga top ferraay bi ni rek ya nga top xolal suma téléphone xolal ni li la mayo sa téléphone bi li gis na jaata toñu da amul talis bu rek jëndi téléphone otombali ban la fi jaar suba juuna bu suba nga sanni ko ci li jekk na ci otombali témer jëndu ko den ci doyor li nan dem nañ wëri bari fudum bi mi ñuy gëna bëgg yow buñu doon di dof xam nga la mo tax mo wolé fi ne lañ fi ci do xal nañ ko wo borbo pour fudum ñu bañé dem kër chef de quartier su ko défé ñu jël xaaliss bi ñu xaj ko denc jël benen xaj bi tej ko dem ba ci loxo chef de quartier tek ko ci loxo mo wag ko bëpp ñu ci do ñu sello ñu nak mo xani lan bobu baxul yow xana nga dof lool mo fi meilleure solution di katala ay tala fenn la lo lon lañ waxantul ba teung suñu kat jeli kalis yi man ak yow ñu kat du lon lañ waxon ba teung suñu kat han suñu jiré xaar bi dañ koy wañi lañu wañi ñu denc ko man ak yow lam dess touti rek ñu tejat enveloppe bi bam rafet ñu dem ba ci chef de quartier and ak pour photo nañ ko tankal tank mbagang bag ñu won ko dañu juk dem tek ko ci loxo chef de quartier ñuko sédélé bu sédélé mom bu sédé wa bokk bëpp daf ñu sédalé da ak man ak yow da nga ko amat fo waw bombo ki baala ah wa ha ñu jëlé kalis bi ñu dugg suñu poste donc ñu jëlé ke benen kalis ñu bu ci alkaliba mëna bu ko défé mom bu séddi dëkk bi ñu ne dañu ko am fofu encore waw bu bu baana ha waw ah bu mu ko kamu dé séno kalis su xam dara ha falal ha yow amna kel billahi yow amna kel yalla sax neena borom xel lay waxal ha waw bu am bobu baxna xel jeriñu lu lu xaar alkaliba bobu du ko kam alkaliba bu xomo ki sen kal bu ci jitt dara
mom nañ ko won bëtt yi amna dekk mi légui kala yi dafa bari légui assalamu alaykum assalamu alaykum yow fugal bi finance kay le sax man fugal yow man alhamdullilah yeen téléphone kar néna len ma ngi ci yoon bi di ñëw kay gën deglu ma wa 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 boy sant yalla rek alhamdullilah bari dekk bi jamono nekkul mo taxé du dara jamono nekkul ñu xamoon nañu ni ñun da nga ñew wax lu amul dara lo xamanteni ñi la ci am ki bañako ñu lay waxtane suñu match bi nga xamanteni Sénégal ndaw ñang koy bëgg football ci la nekkon di football di waxtane mënu dafa da ben sëriñ mu leen bëgg boole ku mën wallahi ha légui kam nga wote bi boko gisé yoonu bi yaangi ko bëggu yag tuti ñu ngi ko bëggu yag fi mo tax ñu nekk bari kar pour que yéna tara yeen xam nga ni ci bitik la nekk wa sama boy bi xam nga ni dafa dem dëkk ba wa client buñu taxawé ké xam nga duma mëna dëkk ha toña dëgg nga di bay ci client yi wani mëna dëkk tawna mu dëgg la ah dëgg la dama mu ci wax gaay dama gënë marchandise mu mëna ñëw wuy ci leen mu la déllat sa bitik ba dem jaay dëgg la dëgg wa magaju wa magaju ha la moy wote waral wote bi ha tur ki jam lu def waxu nak luy ay di ñambat wote gep moy xalé bu jigen bi xalé la suñu morom doom la wurno ya ha rawatena ci ay wéccé yi nga xamanteni lu ñak fayda man xaliss bëgguma ko sax di xol wala makoy la mo dama ci bëgg da waxal yow bëgguna ko man bëgguna ko wa yow man sama bop la xama kon li nga xamanteni ke as neew la gum ñu tek suñu loxo di ñi nootu ngawte nan payu ñak fayda lu na wax ñuko ba dañu boole ci chef de quartier lu la bëgg ñu tek ko fi tok ko xalissam ha ya la wax man han kay boma la wa okay ha lolu mom lumay sawar tantul la alhamdulillah rabbil alamin ma tay di da nga wax ben wax bu am solo muy khais bi du dara nga kalis du dara ba pare bu taxaw fi di dekk bi yeb di ngawte xam nga te lolu du yoon te man ma ci gëna am sax nakaru xol non ndax ta lu xam nga dama lolu khais bi fa la tegg wut sama non la tegg wut han ba pare gaay dañu yakar ni khais bu pare billahi han billahi ta sax man bo rigo sédé sax mën ngeen ma bañé sédé ah kan ak fofu ko bo yow gisugul ko dama gëdd mu ko may ma eh bari yow yow gis local ici ñu ko jox enveloppe nonu xam lu local ci mu tollu nga né bobu bari da graw han yow gis na enveloppe ñu xam na ni bari na enveloppe mom ah kuli atale gis na nga xam na xam ni bari ah bari alors man mu graw xam nga deglu leen man da ngeen xam tay ni bo leen gis lu 10 rek ngeen defé na lu béré nek ci biir ya ngi dégg waaw lo nga xamanteni dañ ko tejj kër xamul na ci ne kon kër mënul wax ni li ak li mo ci ne ya nga deug waaw lool mom deug man mi ko yëron yobbu bama démé ba fofu wax tejj fa yalla bama ko téy yaakaaroon na ni du bëré la du bu xaliss bu bëré la ba bama ko tejjé xol da wax deug fa yalla iman ñanta ubbi ci ah wala on wara ubbi enveloppe ah hanide wala ubbi enveloppe ñu la am na ci yow yaakaar ñu dekk ko yow suñu ka kalisibi deeng nga yo do ubbi enveloppe lo tax nga day ci nga ala mo la lo ci daj da nga wurtu daj lo tax bobu nga daj kay ci bi xam nga lo tax mo ubbi ko man na ma gaté fo fek ab jaan lañ duggal ci bir way bari kala ko ba indi la gaal sa ba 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 de duma jël lo xamanteni xawma la ma koy duggal sama boutique be mo yaax sama ko def mën na jël ko enveloppe def ci galaj ma duggal sama boutique be sama marchandise ne fuf dem duma ko nangu bari ñu xam de ko do bari indi gaal ci mo tax mu ko xol la ci ne xam nga ni xaalif la du jaar du degal waaw xaalif sa ci ne waaw la ci teggu nak ay kayit la moy manam remerciement ya deg mo taxone mu xawona duuf non de ki yoonu xaalif baangi ni nak bari wu bari ñu wax yep kal gene lo man fay mom do rek lay def xaliss bangi ni kam enveloppe mingi ni gis ngeen ko mingi ni ki enveloppe bi gene touti yow kan nak li yow lousna yow mak yow nga don sama denga mam superviseur ci koñ fi ci chef de quartier bi sama adjoint nga don lu la wok xuri man luma xam ñu waxante ko fu neñu fay dugg di jaagar ci prenance di signer lu ne ay ay signer dal nga ma jox ay tour yu bari ak farano ay kadante ba ko pari ñewé ah yow ñolo ko ñu gi ñe la ya def li nga ne nga nungu ne ya dem ba sa boutique di xol bay xam naan 75000 la dulli kon yow nak señ bi loos nga budé deug la ma xam ne war nga mais triangle ak sa body chef yi xoma nak waye budé li amna ya ma ñëk war
ndax waro meuna dem ba sa bitik deng am diko fa dajé ta wara ñom sama kër ñuko fay dajé yow xala ma war ko deug su naré war bëre day sew yow ya ma ñëk war délégué war Nema bindel ñep bul bind sama bul bind sama bop lolu moy walu gor way délégué bu yow bind nga sa bop yow ba jëf sa 80000 nga ni message wad na ci portal mu nga 80000 francs hmm ye al kaliba délégué way yow délégué jonne al kaliba